salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam ñuy dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar di leen sant bu baax di nuyu ñëpp di wax wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. sëñ bi dañuy ñëw rek ci commentaire yi nga xam ne ñu ngi kii ak ñi nga xam ne dañuy laajte di laaj ndax mun nga leen a waxal tuuti koo xam ne ni karaw gi day ruus. Moussa ba xam ataaya bi tegu na. waaw bu nekkee ñi nga xam ne dañoo leel ngeen jéggal ma ci question bu nekkee ñi nga xam ne dañoo leel dafa am loo xam ne mag ñi daan nañ ko jëfandikoo xaw ma nag ba xam jullit dina ko mën a jëfandikoo da ngay ut dereetu mbaamu xuux wala gereesam nga diw ko ci sa fi leel incha allahu rabbi karaw googee dana sax. loolu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te képp koo xam ne bañ nga leel dal la ndax am na ñoo xam ne dañoo bëgg seen karaw di yàgg ak ñoom mën na bind la yastaxlifannahum mën na koo bind mu boolee kook diwu koko mu diw ko ci bopp bi incha allahu rabbi karaw googu du leel la yastaxlifannahum it dina am lu ma ci maye ci wàllum gudd fan képp koo xam ne fexe nga koo bind junni yoon nga boole kook maxu ron nga sangu ci naan ci incha allahu rabbi da nga dund téeméeri at lu mu gàtt moom la mag ñu wax dégg nga yooyu dafa doon yoo xam ne xam-xam yu yomb la te it gis na ni mu gudd baat boobu noonu la baaxee ci ki nga xam ni daal arab dafa xaw a kii waaw yooyu nag moom comme que tey question yooyu taxu ñoo jug waaw ak it baax na lool ci ki nga xam ni moom tey ji yaram bi dafay bañ wala moom yaram bi dafa commencé dellu wala koo xam dafa bañ màgget di sëgg am na nuñ koy jëfandikoo incha allahu rabbi suy màgget day siggi waaye du sëgg dégg nga mu doon xam-xam yoo xam ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo moo tax alxuraan loo cof mu am njëriñ ndeysaan beneen bi nga xam ne bëgg na si ñëw rek koo xam ne nii bopp bi dafa gaaw di leel waaw la ma waxoon mën na dem fee waaye mën na demaat it fële waaw waaye nag dafa am yoo xam ni nit ñoo xam ni si seen famille la waaw am na nu ma ko ndaw si sax laajo périmatiire xaw ma ne ma jëkkëram ma ne ko déet bàyyi ko rek waaye gis ween waaye ndeysaan di ko wax nee na moom loolu la bëgg ma ne ko ndeysaan lu baax la de dégg nga si ki nga xam ne daf ko bëgg bëri na yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo ngir yàlla musal la ci yooyee dégg nga dina am nag loo xam ni nit ki si fameem la bokk waaye dana am loo xam ni nit ki mënu koo ñàkk a jëfandikoo comme gereesu mbaamu xuux boobu boo ko ci diw incha allahu rabbi dana deñ ki nga xam ne nag dafa doon xale rek karaw gi ruus boobu gën a danse la am na ko ma ci wanoon ma ko doon wër di wër téere man sax xamatuma fu mu féete ndaw si ba gis ko ci téere bi nag zulmaan yi rek lay jàng xam-xam bu ñuul ci laa ko gisee woon moo tax ma joxe waale ko ñëpp jëriñoo ndax yooyu ñi la koy laaj du bari lool moo tax dégg nga loolu mu doon secret bu leen gis nag mu ndeysaan may secret mu yóbbu waaye lii or la li ko secret benn bu ma ci jox or la dégg nga kon na ngeen koy fonk bu baax di ko jëfandikoo nañ leen ko waxee kon gereesu mbaam képp ku koy jëfandikoo ci bopp boo xam ne karaw gi dafa dem incha allahu rabbi beneen bi dañuy ñii rek si ki nga xam ne nii si commentaire yi ba tey koo xam ne nii kaaraange oto lay wax nee na dafa yor otom bañ a accidenté la lañ ko si mën a defar wala ñaan boo xam ne nii incha allah yàlla dina ko sàmm ba du mus a accidenté waaw ki nga xam ne dafa yor otom mu bañ oto bi accidenté dina am yoo xam ne dinaa la ko ci may mu doon yu yomb lool dalu fas képp koo xam ne am na ci mu dugal ko ci oto boobu du accidenté incha allah oto boo xam ni dañ caa fàtte daale xale du accidenté waaw kon bul ko sànni teg ko fa rek fenn du accidenté te it képp koo xam ni bañ nga sa oto accidenté boo koy taal del wax bisimilahi samadu incha allah rabbi oto boobu du accidenté mukk dégg nga képp koo xam ni yaa ngi toog sa oto nga ne bisimilahi mucc arrahmaani raw boo koy def incha allahu rabbi oto bi lu mu daw oto bi du accidenté te sa yoon dana yomb lool dégg nga jinne bu tàllaloon loxoom sax di nga ko raw waaw dégg nga mu ne képp koo xam ni dafay bañ otoom accidenté buy toog si otoom ne ni bisimillahi yàlla fa ma jëm teg fa dooley sam xuraysin incha allahu rabbi sam xuraysin asafra incha allahu rabbi da nga dem waaye da nga ñëwit dégg nga mu ne it képp koo xam ni da nga bañ it accidenté
dama koy bañ a tudd waaye faaw ma wax ko da ngay bàyyil ba sa awru jug nga ut reenu mbante nga natt ko ci nga daggee ko fa laxas ko si bonsu bu weex def ko sa oto xam-xam bi xaw naa doy waar waaye mag ñee ko doon jëfandikoo loolu am na xam-xam yoo xam ñeme ma ko fii tudd wallaahi xam-xam yéeme waaw waaye loolu moom lu wér la te mag ñi daan nañ ko jëfandikoo te ku ko def sa oto bi du accident duñ la xool sax ba muy accident incha allahu rabbi waa kay ñu ñëwoon si nekkoon suñu émission waxtaan si xam-xam ba tey ñu doon dara Serigne Aly Niang di ko am mbégte si yi nga xam ne ni laaj yi nga xam ne ñu la ko nga ñu siy tontu di leen jox numéro téléphone yi ba tey 77 853 67 95 beneen bi di 78 287 25 44 ñu lay ñaan ngeen abonné si suñu site web bi si suñu site bi di waxtaan ci xam-xam